dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News yéenekaay yu bare ngi xëy yittewoo kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye yëkkati démb bi muy dajeek taskatu xibaar yi Le Soleil ne wax na ci koom wax na ci justice wax ci démocratie dialogue social ak wàllu international journal bi ne président Bassirou Diomaye Faye daal amul woon wiiri wiiri il était sans détour enquête tànn li mu wax ci wàllu justice relance ak réforme politique ne le temps des choix booba lépp journal xamal ñu ne benn at gannaaw ba ñu ko tabbee ci bopp réew mi moom président Bassirou Diomaye Faye nag def na bilan bu njëkk ñeel mandaam booba journal bi ne wone na koomu réew mi ni mu tagatémbe waaye nag ne ba tey yëfi ñu ngi ko téye bi mu janoog taskatu xibaar yi it xamle na ni dialogue national danañu ko amal ak opposition bi ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai bii ñu dëkkmal lu soxal Macky Sall nag mu ne bu ko yoon toppee ëllëg na xam ne diggante moom ak justice la waaye moom président Bassirou Diomaye Faye tegu ko gët ne je ne fais pas de fixation sur lui Diomaye mooma it Sud Quotidien ne il était sans détour démb bi mu janoog taskatu xibaar yi yéene kaay bi ne lépp lu nu ko laaj tontu na ci lépp it lu mu xalaat wax na ko Walf Quotidien ne wax na ci situation réew mi ci wàllu koom journal bi ne ay sacrifice la woote ñu jëm ca Barthélémy Dias ne l'heure est à l'action collective Thierno Bocoum di laaj moom ana fan la ñu toll ak fonds politique yi ñu ne woon dañ ko fiy jële yéenekaay bi ne wax na it ci jafe-jafe yi Sénégal am tey ngir lépp ko par ca bitim réew ca journal booba mu naan lempo gi moom ñi ko war a fay ñépp daanu ko fay moom président Bassirou Diomaye Faye it lañu fekk ci xët gu njëkk Vox Populi mu naan je ne m'efface pas maanaam effacé wu dafa di rek nee na bëgguta doon jiitu réew moo xam ne lépp luy sañ-sañ yaa koy ngàlloo ndax nee na ngir yëf yi dox faaw mu am premier ministre bu fort am ministre yu fort am directeur généraux yu fort tax mu ne moom ànd na sax ci yokk dooley premier ministre ndax jàpp na ne ba léegi premier ministre ay dooleem doyut dafa néew lool yéenekaay bi ne bu weesoo loola it laaj ak tontu gi doxoon digganteem ak taskatu xibaar yi mbiram CFA yëkkati nañ ko fa mu ne nag génnuñu ci li nu waxoon di génn ci CFA am sunu mone bopp waaye nag dañuy jiital waxtaan ci nawle yu nu sekkal UEMOA ba noppi bu foofa sottiwul ñu doog a xool yeneen i pexe yi Macky Sall yi lal yépp Bassirou Diomaye Faye ca booba lépp yéenekaay ak yeneen ma nga naan yéeg naa ko waaye nag damaa waxu dara rek moom Macky it na xam ne bis bu ko justice jàppee daa fekk ne li mu defoon ci réew mi ko waral waaye Diomaye nee na tegu ko gët genn yoon maanaam amul lenn lu mu ko jàppal ma ngay dellu si it ca keroog ba mu jokkalanteeg léenge yaak Macky Sall Diomaye ne bés booba accolade na ma accolade ko waaye sama xol bi dara newu ci woon j'avais le cœur vide teewut jox naa ko avion présidentiel bi ngir mu dem defi umra ak yeneen tey nag Diomaye ne li muy lal ci pexe yépp yëg naa ko ma ngay yëgle it moom président Bassirou Diomaye Faye ca source a ne loi interprétative loi amnistie bi nu wote keroog ca assemblée nationale bu yegsee ca moom dana ko promulguer ñu doxal ko ndax nee na xel mënta nangu ñuy jéem a leeral la xewoon ca caaroy atum 1944 wacc fi li xew atum 2021 ba 2024 ni rapport yi joxoon it ba mu leer nañ bu yoon dalee ci seen kaw président Bassirou Diomaye Faye ca yéenekaay booba ma nga naan bu fi kenn waxi règlement de compte ndax ku def naka su dul noona yoon dana la àtte te la war ca yow it dana ko ca teg askan wi it mu ne dañoo am sañ-sañu laaj yoon def liggéeyam ci ñi nga xam ne dañ leen a dénkoon alali réew mi ñu def ci naka sudul noonu alalu réew mi ni mu ko doxalee ci at bii mu jiite Sénégal président Bassirou Diomaye Faye am na lum ca jukki ca boobaleb journal xamle ne juróom-ñaar fukki milliards fay nañu ko ci borub téeméeri milliards ak fukk ak ñett bi ñu yore loon opérateur agricole agréé juróom benn fukki milliards ak ñaar di 62 milliards it mu ne fay nañu ko acteur BTP ci borub juróom benn fukki milliards ak juróom benn bi nu leen ameloon ci loi de finances rectificative 2025 bi mu xamle ni étude de faisabilité autoroute de l'eau yi daal nañu koy sumbul aju ci phase 2 forage ruraux yi songu nañu ko électrification rurale baa ngay dox ndax nee na ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukki gox danañu fa yóbbu courant Macky mi ñu bari jàpp ne dañu ko nar a yóbbu ci kanamu yoon gannaaw rapport Cour des comptes bi li mu wone yéenekaay bi di La Tribune ma nga ñuy xamal président Bassirou Diomaye Faye na mu ca arto démb L'Observateur ne ay punchline kay le président Bassirou Diomaye Faye def ci kaawu Macky Sall ma exilé ca Maroc yéenekaay bi ne wax na it ci déclaration ba ministre de la justice Ousmane Diagne def ca assemblée nationale waxit ci presse bi ak jafe-jafe yi muy jànkonteel réew mi quotidien moom ma ngay dellu si ca défilé 4 avril bi amoon démb ak ndaje mi président Bassirou Diomaye Faye sekkoon ak taskatu xibaar yi journal ba ne Diomaye daal ma ngay jëmbat rupture am journal boobay faram fàcce yi muy yëgle démb ci xew-xew booba di annonce yu mag le peuple quotidien moom naan ko xool défilé bi am démb xam ne Macky Sall def na liggéey bu mag tax booba lépp journal ne ko gàcce ngaalaama président Macky Sall journal bi ne lépp lu défilé démb ci jumtukaayu takk der yi dafay fësal bilan bu baax bi Macky Sall def ci réew mi défilé booba
booba doon mandargaal juróom-benn fukk ak juróomeelu anniversaire indépendance bu Sénégal yor ben ko tuddee le tournant souverainiste. journal booba ne président Bassirou Diomaye Faye daal moom sa bopp gi mu woote feeñ na ci xew-xew booba feeñit ci kàddu yi mu yëkkati ci kanamu taskatu xibaari réew mi. le Dakar waa ca booba lépp défilé ne la fin d'un cycle. journal bi xamal ñu ne booba lépp défilé ma nga amee fañ doon woowee boulevard général de Gaulle te mu doon tey boulevard Mamadou Dia. réew mi it journal bi ne dina jël fanweeri milliards ak juróom duggal ko ci usine d'emballage de véhicules militaires maanaam usine boo xam ne mooy defar wotoy militaires yi. journal booba ni président Bassirou Diomaye Faye xamle na démb ne li mu gën a farataal ci wàllu diplomatie bokk na ci ñi ñu gën a jege maanaam Gambie Guinée Bissau ak Mauritanie. yéene kaay bi ne njiitu réew yooyu yépp sax teewoon nañu ci xewub Sénégal bi démb. xew mooma takk deri seen taxawaay rafet na ca gëtu Le Soleil ma ne l'armée a tenu son rang delsiwaat ci défilé civilo-militaire bi am te président Bassirou Diomaye Faye rafetlu ko lool niki naataangoom yu Guinée Bissau ak Mauritanie ña teewoon ca boobaleb xew. lataa xew mooma di feetub 4 avril l'info nañu président Bassirou Diomaye Faye yëkkati nay kàddu jëme ci askan wi muy discours à la nation boo xam ne journal bi ne delsi na ci liñ fi jot a liggéey ak li ñuy yéene def ci réew mi. werante bi am ci koppari réew mi ni ñu ko yore woon yéene kaay booba mel ni ku naan jeexagut ndax FMI dana dajeeg waa APR ñi jiite woon réew mi ñu andi ñoom itam seeni leeral ci audit finance publique yeeg rapport Cour des comptes biñ ne dafa wone dette cachée maanaam bor buñ nëbboon. Vox Populi dëggal ko ne FMI nee na disponible na ngir waxtaan ak waa APR yi sàkku moomaleb ndaje ngir ragg seeni der indi leeral ci rapport Cour des comptes booba. waxtu woowa Libération naan ñu juge bi moom téye na Tahirou Sarr ca kaso ba ndax gàntal na caution ub $200 milliards ak fukk ak juróom-ñeent gi mu bëggoon a def. journal bi ne booba lépp caution moo doonoon ñu jël terrain wub 8000 hectares am ba mu am ca mbaan def ci turu état bu Sénégal mu joxe it ñaari immeuble yoo xam ne xayma nañu ko ci fukki milliards ak ñeent ak chèque fukki milliards ak benn bu ñu certifié. yéenekaay bi ne agent judiciaire de l'état nag nangu woon na booba lépp caution waaye parquet judiciaire financier moo lànk ñu des ak booba lépp yéenekaay bu ñu yëgal ne it Décathlon Sénégal fisc nee na ko nuu ci impôt yum war a fay. yéenekaay bi ne gannaaw redressement fiscal bu nu ko defal avis à tiers détenteur la ñu daal di def muy ATD. yéenekaay bi ne loolaa taxoon compte multinationale française booba ne ca Société Générale ñu bloqué ko ba noppi vidé ko maanaam lépp lu fa newoon ci koppar fisc jël na ko. yéenekaay bi ne la waral booba lépp procédure nag mooy taxation d'office bu ñu def ngir ñu fay li ñu naan impôt sur les sociétés te Décathlon Sénégal contesté ko maanaam wane ca ñàkk àndam. Ousmane Sonko moom booba lépp yéenekaay naan ñu fësal na njuuj njaaj gu rëy ca AIBD ak Air Sénégal ba noppi nag moom premier ministre mu sàkku ñu daal di sanctionné ña def loola ak ña ñu àndal ndax lu ko mooy nee na njariñ amut ci ñuy fësal ay ñaawteef yu ñu def ci alalu réew mi. njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade Le Quotidien ca moom la xëy ak livre bi Madiambal Diagne bind ci moom di Wade 1001 vies journal bi tuddee loola un coup de maître ne Madiambal dellusi na ci jaar-jaaruk Abdoulaye Wade ni mu taxawalee parti démocratique sénégalais ni mu yegsee ci nguur gi ba ni mu koy ñàkkee ñaar ñu ñàkk seen bakkan gannaaw làmb ji am démb lanu L'Observateur xibaar journal bi ne ca jàmm gën la xewee ñaari xale yu jigéen yu waroon moto doon wone seen mbégte gannaaw ndamuk Laurent Ndiago yéenekaay bi ne ñoom la camion jaar ci seen kaw caat ak belaay yéenekaay bi ne danoo daanu ca moto ya ñu ne woon yemoo camion bay ñëw ak xel yu rëy tax journal ba ne taxaw xaju fa woon ca seen kaw la jaar ñu ñàkk seen bakkan ci saasi seeni néew yéenekaay bi ne yóbbu nañu ko ca morgue ba ka doon dawal camion ba gendarmerie teg na ko loxo yéenekaay booba it yeggee ñu yeneen i jéey te ñu am feebaru xel def ko ba ca njëkk yéenekaay bi ne ca Géejawaay la amee ab doroge moo daal di jàmpaaka ñaari nit lataa ñu koo teg loxo Linguère yéenekaay ba ne Amadou Eska yi daa amee feebaru xel cousinam la faat gu ñaaw bu nuppi dagg ween ya ca Mbuur yéenekaay bi ne la fa xew a gën a yéeme ndax ab waaju am feebaru xel ca kanamu doomam la rendee soxnaam si ëmb ba toll ci juróom-ñeenti weer ñu jeexal ci tàggat yaram ak Tribune Sport mi ñuy xibaar ne ci lu yees juróomi simili la Ada Fass labee ci dexul Lac 2 bi yéenekaay bi ne moom Lac 2 nag fi mu ne Modou Lo la teg gët Sadio Mané moom record yeggee ñu match bu rëy ba mu def ca Saudi Pro League ne 8 passes décisives la def moom ñaañco bi ci jongante yu doxoon diggante Al Hilal ak Al Nasr te mujjee ci ndamu Al Nasr ci ñetti but ci benn diggante Sénégal ak Tunisie but amu fa démb réew mi quotidien ne dañoo timboo ci jongantew CAN U17 bi doon am démb foofa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.